yéen mi génnee yaay Mansour Faye loolu sa jublu dooleel suñu yaram dawul danga ni sax tooñ meer bi dina am xëy na sax ñu koy xas te pourtant jaru ko. Naby Vision. yéen a gën a xam ni témoignage bu rafet lay def ci doomam xëy na loolu la dund ak doomam. waaw salaamaaleykum patriote yi taalibe Sonko ak Jomaay bi la maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaan yàlla patriote yi vidéo bi ku ko seetaan na nga ko partagé monde entier ñëpp dégg li may wax ku jot vidéo bi partagé ko nga déglu lu taalibe Sonko di wax maire bi toog mooy yaayu Mansour Faye di yaayu Marème Faye Sall ma di leen xamal ne yéen àdduna Sénégal yéen ñëpp seetaan ngeen maire bi génn yaayu Mansour Faye génn di seedeel doomam ay mbaax di seedeel doomam jullite di seedeel doomam maandute maire baa ngi nii de toog seedeel ay doomam moo tax ma ne leen kenn du Seydina Ousmane Sonko mu sell mi kenn du Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yaayam mi ngi fii ci dëkk bi yaayu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ngi fii Ziguinchor HLM Néma toog 2019 ba jonni yàlla tey jii nii amul lu Macky Sall tegul doomam man gisuma ko amul lu Macky Sall tegul Seydina Ousmane Sonko mu sell mi di ko karkaree ci mbeddu Ndakaaru yi di toj vitre nu otoom ñaari yoon di massacrer di ko xoolal waa GIGN dañ koy wër paqueté ko dajale di ñoox ci biir frigo bi lépp yaayam a ngi toog di seetaan yaayu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ngi toog di seetaan c'est parce que xam na ni doomam moo dugg ci langue politique maire yaay Seydina Ousmane Sonko yaa baax du ma sax tudd sa tur mais yow yaay bu moto roy nga yaay bu mot yaay nga tey jii képp ku baax bëgg nga yow yaay Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nekk sa yaay. Naby Vision. maire yow yaay Mansour Faye yow gis nga Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yaayam a ngi fii comme ni nga nekkee fii ci dëkk bi mais ba tey jii nii kenn musu ko dégg mu génn taxaw wax ci doomam. ñetti weer barricade nañ koy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ci buntu këram te yaayam génnul wax jàpp nañ Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tëj ko hôpital tëj ko astafurlaa tëj ko ci kaso ba mu feebar ñu jële ko fa yóbbu ko pavillon yóbbu ko laa lay wax nii ci fajukaay yi di ko faj mu nekk ci diggante dund ak dee yaayam génnul Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñu yóbbu ko ba ca Cap Manuel tëj ko fa yaayam génnul di jooy di seede ay doomam de yaayam musul génn di seede Seydina Ousmane Sonko mu sell mi daa toog rek seetaan ko bàyyeekook yàlla. Mansour Faye mii ñu xëcc fii barki Dembo Njaay woo ko mu ñëw ci njekk ak teraanga laaj ko ay mbiram dara leeru ci ñu jël yóbbu ci kaso bi tax meer nga génn naan da ngay seedeel sa doom mandute da ngay seedeel sa doom baax dëgg la ku jur doom seedeel ko lu baax kenn du jur doom di ko seedeel lu bon kenn du jur doom di ko seedeel lu bon ku jur sa doom boo taxawee di ko seede da ngay seede ci moom lu baax man mosuma gis ku seede ci doomam lu bon fii jeune bu ñu fi agressé sax mu dee wala jeune bu fi oto rey accidenté mu dee boo dekkee micro ay waajuram muy papaam muy yaayam danaan la moom kii ku baax la moo ma yoroon daaw ma jooy guddi daaw ma jooy bëccëg fii moom nit du fi seedeel doomam lu bon quoi exemple boobu laa bëgg a wone laa bëgg a wax. maire yow sa jëmmi bopp yow bi Mansour Faye di nekk ministre yaa ngi fi kenn déggu la
bi sa doom Marième Faye Sall nekkee fii yor sunu alal di ko fowee yaa ngi fii kenn déggu la. Naby Vision. bi Macky Sall di rey doomu jàmbur yi di rey et puis ma fàttali la démb rek xaw ma barki démb am na benn patriote bu deewaat de Macky Sall la ko rey. foo nekkoon yow mer yow fan nga nekkoon quoi yow yaay booy foo nekkoon doom daal neex na ndeyam quoi lii daal mooy gennu golo gudd na waaye foo ci laal rek boroom yëg ko gàcca ngalaama yaayu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mot nga yaay de mot nga yaay jar nga def yaay royukaay nga maire yow yaa ngi woon fii bi Macky Sall di rey doomu jàmbur yi comme yow ni nga juree nii sa doomu jàmbur yi Macky Sall di leen téye di leen rey sa doom téye sunu alal sunuy 1000 milliards di ko foyee di ko def lu nekk génnoo kenn déggu la ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi nga génn nga ne da nga koy seedeel mandute manduwul baaxul dëkku ñoo ngi moom xamuñu ko Mansour Faye loolu di ko gis ci télé ak ci réseaux sociaux yi mais ci jëfinam lañ ko seedee ne manduwul baaxul ki maandu ki baax mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ki maandu ki baax mooy yaayu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi loolu mooy maandu loolu mooy baax Seydina Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii moo def fukki at ak juróom impôt ak domaine yëkkati loxoom ne bu fekkee mus naa jaar fenn ñu ger ma xaalisu Sénégal dërëm ma lekk ko Sénégal ñëpp ak may dégg kooku na génn taxaw wax mais ba tey jii nii ba mu ko waxee léegi mu am ñetti at wala ñeenti at de mais nit génnagul ne ger naa ko wala nit génnagul ne lekk na dërëmu Sénégal kooku moo maandu kooku moo baax muy kan Seydina Ousmane Sonko mu sell mi sël la ñuy topp ñun maire. bonjour auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla nañu yàlla boolandoo defal ñu ñëpp jàmm ci darata yonent bi di yeesalaat suñu jaal ci le vaillant patriote bi nga xamante ne nii il a été toujours un serviteur de ce projet muy kan Pape Mamadou Seck ñu ngi koy ñaanalaat yàlla xare ko àjjana yàlla oyofal suuf si kawam waaye yàlla teg njaboot gi loxo njaboot gi mu fi bàyyi yàlla teg ci loxo ba wax fa dëgg yàlla yéen bi oyof seen kaw. Alors ça c'est un commentaire parmi mes vidéos moi kii nee na moi je suis victime blessée j'ai pas reçu de soutien médical et je suis toujours couché bi nee naa leen ce n'est que la partie visible de l'iceberg boo ngeen bu sama page TikTok sama privé y en a plein de gens qui réclament que juste que ñu jël leen prise en charge pour ñu faju ñu wér mën a dellu ci seeni activité. Naby Vision. léegi man damay laajte lii kañ lay jeex quand est-ce que cela va s'arrêter on en a vraiment ras-le-bol on en a vraiment marre de ce qui se passe des victimes blessées ñoo xamante ne nii xeexaluñ seen papa xeexaluñ seen yaay xeexaluñ seen nijaay xeexaluñ seen tante ils luttaient pour le projet ils luttaient pour le Sénégal dañ doon xeex ngir seen leader bi ñu tegoon injustice ñu bëgg a defar injustice boobu tax ñu jaayante ko ba yàlla teg leen ay dog-dog yu nekk teg seen kaw nga la waay il faut rendre à César ce qui appartient à César ku war nag ren ba déwén mu jig la xamal ne du yow waaye dañ la koo jiin. Alors il y avait 1872 députés 1872 détenus politiques parmi ces 1872 détenus politiques il y a 262 victimes yoo xamante ne nii ce sont des blessés ñoom ñëpp ñu ngi tëdd ci seen lal yi ñii seen tànk yi yàqu na ñii ay bal mi ngi seen biir bopp yi ñii seen benn bët tuuru na ñii benn tànk lañ dese ñii benn loxo lañ dese ngeen gëmm seen bët yi ne du ngeen gis du ngeen dégg. Et parmi ces victimes je peux citer Alassane Sonko mi nga xamante ne nii torture moo tax mu ñàkk ngóoraam ci góor loolu lu ko gën a métti te yéen dirigeants yi du ngeen mën ne déggu leen yéen a ko gën a dégg vous faites la sourde oreille. lii di député lii di DG lii di ministre lii di PCA kenn ku ci nekk sa gox boo jëloon benn xale jël ko prise jël ko en charge
di ko faj konoon blessé yi jeex nañ blessé yi dañ leen war a faj par la force par force du lu ñuy négocier du lu ñuy ñaanaatu parce que état moo leen gaañ kon état moo leen war a faj rawatina nag ñu xale yooyu doonoon seeni njoñ état moo leen gaañ te état moo leen war a faj lii mooy dëgg man xam nga lu ma ci xam fi mu ne nii comme ñun wax yuuxu nañoo yuuxu ba sonn xale yi ñu ngi nëppal affaire bi nëppal bi moo war a jeex ça doit être ça dafa war a jeex nëppal bi kenn ko ku ci xamante ni kenn ku ci nekk nga nekk blessé doon victime jëlal sa téléphone nga def sa vidéo nga posté ko du la ngeen bëgg mu neex na neex du la ngeen bëgg ay sutura yu uñeeku na sutura yëpp uñeeku nit dangay am rusi mbañ xale yi li tax bëgguñu di def vidéo di génn di wax ne fajuñu ñu ngi nii ak nii ak nii ak nii barki alxuraanu karim pour bëgg parti Pastef la pour sagal sunu bopp waaye sag boo gis nag dafa am fu muy yem parce que là on parle de blessé métit ku ne xam ne ni muy def ci doomi aadama yow bëñ métti rek boo ko amee boo tëddee doo nelaw waxuma laa nag nga am balu fetal ci sa biir bopp ñii am ay tànk yu dagg ñii loxo yu dagg ñii bët yu métti yi y'en a plein. Naby Vision. 262 blessés ngeen ne mënu leen koo faj te ngeen yéen a yor état non mais c'est incroyable 262 blessés mënu leen koo faj yéen état bu Sénégal yéen mënu leen faj loolu yéen kon ban njëriñ ngeen ñu amal en fait en fin de compte yéen ban njëriñ ngeen amal askan bi barki alxuraanu karim am naa koo xamante ne nii jour bi Ousmane Sonko di dem Kaffrine la bataille de Kaffrine bi dàmboo di nettali kooku ba bataille bi déclenché policiers yi dañ ko visé dóor ko ci signe bañ yëpp a wadd et à l'heure où je vous parle cet monsieur souffre ba tey mi ngi souffrir amul ko faj amul ko jël prise en charge Kaffrine la dëkk mi ngi tudd Sané loolu rek àq la gis nga nit dangaa war a moytundi ko sa àq bi nga yoreel ak sa digganteeg sa moroomu nit yàlla mën na baale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaar boo xamante nii yow entre nit ak nit la ku leen waxul ne faj leen booy yi barki alxuraanu karim barki Sëriñ Fàllu Mbàkke da leen di njariñ déjà ministre PCA ban njëriñ ngeen ñu amal kenn ku ci nekk bu jëloon benn booy jël ko en charge kon coow li jeex na xale yi da ngeen leen war a faj arrêtez d'être dans le politiquement correct là on parle de blessés kenn yéen ñëpp ci yéen amul leen benn seen mbokk boo xamante ni dafa tëdd feebar amul xale yii ils se sont battus corps et âme ils ont tout donné ba jële ci gaañu dafa rafetoon wax fa dëgg yàlla dafa rafetoon man ça j'ai le cœur meurtri quand je vois des gens yoo xamante ne nii ils luttaient pour ce projet ñi ngi ñuy tëdd seeni lal mënuñu bouger mënuñu onk mënuñu wax mënuñu def vidéo parce que nee na dañuy suturaal Pastef kon ñoo non mais attends lii ba kañ lay jeex. Naby Vision. waaw ñi ngeen di sóoraale bu doon ñoom la waa APR ñi ngeen di sóoraale ñoom dañu mën seen nit mën nga leen waxal lu nekk waaye dañoo mën seen nit bu doon ñoom la jël ramassé nañ bool yëpp ñoom ñëpp jël leen yóbbu leen extérieur faji leen